ذاهبا فتندما واصبر على البلاء والتغدد ودم على سكوت وتجلد إن تهتم بالعلم والتسيق تنل مقاصدك وتكيم ولا تدع طريق المسايا ما لم تدم صبرا على الرسايا ولا تدع طريق المسايا ما لم تدم صبرا على الرسايا صبرا جميلا لا تكن كسولا إن الكسول لا يسود جيلا ونائي كل ما نهى الجليل وزد ما جاء به الرسول ولا تساي غير من يرشدك ونائي كل سايب يهلكك إذا بسبدي ساليلا دميلا إذرابهم بالفقد النبيلا بسبدي ساليلا دميلا ورب سالين قد سجيلا بصحبة الأحمق سرجهولا ومتواكلا على الرحمن في كل واد جابت ديمان ومتواكلا على الرحمن في كل واد جابت ديمان ومتواكلا على الرحمن في كل واد جابت ديمان مدايا حق المبين مع البرية يا بي وما لغير الآيات من بشاري ونعمي حفيظ سيده العزيز وليجعل في عزيز ومأمورا بمعزيز على القدير للمؤمنين ملك العزيز له المجد يقول لي أفضل الجود ولياسين يا للموجود إجابة من أمامي ملك العلي باقي القدير
بقدامي ساقي والميدان لسكني ربي أميدان دوسي سادا مدينة مقدمي ينقاد لي إلى الانتهاء من الله سيدنا والخلق من نيتها معاريدا سلقدامي أصاب ربي المرى بغير ساد بالمرى لم ينهني عن اعترى بجدالي وتهامي لم يروني منازع بسم الهوى يناسب وليا بناسب سكرا مزيد وهامي حبيبا بذكراه بوعودي مسكراه وليودي مبصراه عصيري منبهمي بابا مصابي مجلة يمدفاني وكلما لم ينفعي نفع لخير إمامي يقود لي إلى الجنان من ينور ورمجانا بشرا وسرا بمدينا بلا حزن أو همامي بارك لي الحق المبين فيما لقلبي يبي وفي الذي ليس يبي بغير ساب المنيب بارك لي الحق المبين بما لقلبي يبي وفي الذي ليس يبي بخير ساب المنيب. beneen bi nag li nga xam si ne mooy njariñ bi dëgg mooy chaque jour dañ koy def di ñaanal way doole ñi nga xam si ne ñoo jiitu ji ndax comme ni ko ñi fi njëkk koy waxee bi ñuy ibbi bi ñuy doog ibbi ni ñu ko waxee rek moom njëkk a dem rek moo am waaye faw ñun ñëpp yàlla na yéex lool nag waaye faw ñun ñëpp moom ku ci ne dina am bis yàlla na yéex te it bii ñëw yàlla ñu fekk ci lu neex yàlla mu mel na nag dañ koy def ngir ñaanal way faatu yi te it ñuy soññe bu baax ci loolu li ko jiitu ndax jataay yu mel ni dafa laaj dal laaj yar ak teggin ba pare laaj ci li nga koy def ndax ñi ngay ñaanal fa nekk maanaam ñaan képp lan fa soxla comme ni ñu koy waxee sa guddoo juma rek ñaan képp lan fa soxla te ñaan ñoo fa soxla nag yow mi koy def war ngaa am wàccuwaay bu doy ne lépp lu nekkoon sa xel nga jëm ko dindi même set ne ñii ma koy defal kat loolu képp lan soxla amul leneen la soxla ci adduna te it peut-être na nga dem ba benn instant nga soxla ko yow tamit soxla boo xam da nga bëgg ko sellal waaw kon nag ñun ñi fi ne ñoo ci war a góorgóor suñu kem kattan te xam ne ne nit moom mënta def ñoom mënoo leen defal lu gën loolu wala lu la ëppal doole lu amul waaw tey dañuy wax ni
ñooñu boo leen ko defal dañuy mbég moo xam ne xéewali ni muy wàccee ci ñoom dañ koy yëg waaw su ànd ak sell ba yàlla nang ko ba mu wàcc ci ñoom dañ koy yëgin boo xam dañuy yëg na kat am na ñu nekk ci ñoom di leen defal ay tawfeex kon nag loolu tawfeex la joo xam si ne ñeen ñi koy def dañu bàyyi xel ne ñooñ ñu koy recevoir danañ am tawfeex joo xam ne ju neex a neex si fa nekk kon nag yow mi ko def war nga laaj sellal laaj gëm-gëm laaj ci ay yeneen ak yeneen bañ cee toog di déborder di wax ay n'importe quoi ñu lay xàjjeek yooyu mën naa ñàkk ci jotaay yi kon nag loolu daal ñu ngi koy fàttali bu baax te it buñ fi waaj jugaat tamit comme ni ñu ko defee bi ñu doog commencé ñu defaat ay lixlaas ak falaxi ak fatiha comme ni ko Moussa Diop joxe woon dog boobu noonu ñu ubbe jikkate waa ko jotaay bu ñuy jug ñu ñaanalaat soxna Jaara Gay yàlla gën koo defal tawfeex fa mu nekk nga xam ne maanaam ak ñëpp ak képp ku mu fa fekk ak képp koo fekk waaw ndax ku baax la woon ku yaatu la woon ñëpp xam nañ ko ñuy sant bu baax Abdou Thiam mi nga xam moo aaye woon bis bi tey waaw aaye ko ba pare wëlbati ko ne na nga ko defal way doole moo tax njëkk ñu naan ko lii bisu way doole rek tax a jóg moom dafa jëlaat loolu ne na nga ko defal way doole amaat ci benn xalaat boo xam si ne moom moo ko def loo xam ne ko rafet te it ñëpp lañ koy wax ñu bàyyi xel nga xam ne yu mel nii moom njariñ dong lay jëriñ tey dañ ko bañ ba ne guddi ajuma yi soxla woon ci dara nit ki du ko def ndax dañuy bañ ragal ko comme nga gis yenn yi nga ne ah lii ko su ma ko jëlee fere nangam bëgg ñu li ñu bëgg rek mooy njëriñ li ci judd mooy ñu déplacé ko li ñu wax léegi ci njëlbeen wax rek yooyu rek lañ soxla waaye bëgguñu nga koy diisal naan su ma ko jëlee lii ndax waruwaay yooyu yëpp def loolu la li ñu soxla rek moo tegal ñu am ndox rek soo ko mënee kon nag kenn di ko ding-dingal wala di ko kii waaw ñu ngi koy sant bu baax a baax ci taxawaayam ak ci li nga xam si ne maam def na ko ci lépp waaw sant ñi fi teew ñëpp tamit waaw suñu yaay yeeg suñu mag yeeg ñëpp ñu ngi leen sant nga xam ne lii moom dañuy waxaat rek ne seeni doom koy def ci koñ képp waaw ndax xale yi fi nekk yëpp yow ku ci ne mën nga leen gis si loo xam si ne neexu la nga jël sa doom ba pare gis ko ci loo xam ne neexu la sax su ngay xaaj guddee bëccëg kon tey ji boo gisee ci loo xam si ne lii lu yàlla woote képp la mu ciy góorgóorlu kon leen doo nga war a def encouragé ko chaque jour bu ci nekkee nga gën koo may doole gën koo dimbali ci li mu nekk ndax xale xamul dara day yoot rek lu mu gis da ci yoot nànk-nànk rek bu demee ne ba xam ne ay waajuram yu ci ëpp doolu woon ko kii rek mën naa yokkat tey ji bu nekkoon ci loo xam ne day chaque jour ñu woole na la sama doom kat sa doom kat ma ngay xeex fee ma ngay nangam fe nga chaque jour nga nekk ci mbedd yi naan nangam tey ji boo gisee ci lu baax toog encouragé loolu te xaw a am na mu demee kon nag loolu tamit beneen bi ñu ngi lancé sama message daara bi pour koñ bi la rek waaw koñ bi nag dafa yaatu fii yëpp la waaw ku ci bëgg ñëw jàpp ci liggéey bi tamit mu jàpp ci bu baax waaw te xam ne wax dëgg yàlla moom lu baax rek lañ ci jublu te it liy njariñ li bëri na lool waaw comme que nag koñ bi dong la naam boo jegee ñun ñëpp la jagal amul kii amul kaa képp ñëpp ñu ci bokk ñëpp kon nag nañ ci góorgóor bu baax daal loolu daal nekkoon na mooy soññe yi suñ yaay yeeg suñ mag yi ñi amoon luñ ciy dolli rek ñu gën ko ci dolli te xam ne loolu daal moo nekkoon wax ji asalaamaaleykum wa rahmatullah maa ngi leen di siyaar ku si nekk sa tur ak sa sant di leen jox seen wàccuwaay te naan leen tafadal barke Sër Mbamba maa ngi sant ñi nga xam si ne ñoo si jàpp ba bis bi ñooñ ba bis bi yegg fi mu war a mën a yegg amoon naa yéene nag def si lu ëpp lii waaye xëy na fi dëkk bi toll la ak situation dëkk bi mais yoon yëm si benn li Wolof di wax naan bu dox jeexul waaxu du mas a jeex bisa ngi ñëw bisa ngi si biir bis yi yàlla dinañu dimbaliwaat ba yeneen bis ñëw ñu aaywaat ko kër seen Njóogu Jeng ñaan nañ yàlla su borom buñ ko aaywaate def lu ëpp li nga xam si ne def nañ ko xëy na amin bi yombut wut bi tamit yombut li Wolof naan wut jafe na for bu yombee sëgg day jafe loolu mooy problème bi mais sant nañ ñëpp rek gërëm ñëpp buñ limee dañuy juum maa ngi sant mboolem jullit yëpp ak ñi fi teew ñi nga xam si ne teewuñu ak ñi amul yéene Mafira
عجب بجاه المصطفى